professeur maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay sëñ Pape. ñu ngi nuyu itam ñi ñuy suivre ñëpp ci seen sama xalaat bi. di fàttali yaa ngi tudd Ousmane Ndiaye nekk tradipraticien yoru mun naa ne entreprise bu tudd Boga bio mooy boo xam ne day yëngu ci faj mais ci côté bio. ci ay plante voilà. tey nag professeur day ñëw ci rubrique sexualité comme ni ñu koy defee léegi chaque semaine parce que dafa soxal Sénégal yu bari dañu am jafe-jafe ci wàllum sëy ñu ci waxtaan pour gën ci nga ci gën a ubbi nit ñi. bii passé ñu ngi woon ci ki nga xamante ni awraam dafa gàtt ndax mën na koo yàqal néegu sëy moom déet. leeraloon nga ko moom leer xam naa ko seetaan loon nga dem ci émission boobu semaine bi passé lañ ko defoon. tey nag day ñëw ci ki nga xam ne awraam dafa gudd. ndax kooku loolu mën na koo yàqal sëyam am déet. waaw sëñ Pape li nga wax noonu la xam nga waxoon nañ bii passé ci awra bu gàtt bi bu gudd bi nag moom am na tuuti inconvénient par rapport ak bu gàtt bi xawuñu bokk ñoom ñaar. su bu ki nga xam ne dafa am awra bu gudd. exemple bu fekkee gudd bu normal la amul problème loolu moom du koy yàqal dara ci wàllu sëyam du yàqal it ku jigéen ki ci wàllu sëyam. mais inconvénient bi mooy comme ni ñu ko waxee woon sànq su fekkee nag dafa yor loo xamante ni dafa gudd ba mu ëpp moom mën na indi problème ak ku jigéen ki moom mën na indi maanaam foog ñu xam nag foog ñu distinguer les choses mooy waxuñu ak yor awra bu gudd rek mais bu fekkee dafa gudd ba mu ëpp nag day indi conséquence ci nan côté mooy que ni moom xëy na mën na ko bañ a indil conséquence moom mën na ci bañ a yëg dara mais conséquence bi ci ku jigéen ki lay nekk. ci naka. ci ndaw si. ci ndaw si lay nekk. léegi nag bu fekkente ni nag kooku ku jigéen kooku ku góor kooku exemple day faral di sëy ak soxnaam lu bari. day faral di sëy ak soxnaam lu bari. mën na dem ba nga xamante ni soxna si mooy subir les conséquences. mooy ñi nga xamante ni en général dañuy dem ba nga xamante ni fu ñu toog seen sër day tooy. comprendre naa waaw. ak kay léegi moom yooyu lu ko mën a indil maanaam inconvénient bi nekkul ci moom en personne. moom mën na ko bañ a def dara mën na ko bañ a sentir dara. mais mën na indil ndaw si conséquence. jafe-jafe yoo xam ne mën na dem ba nga xamante ni fu mu toog day tooy wala muy kii yu demee noonu daal. donc loolu aussi moom mooy ci awra bu gudd bu mu ëpp moom. baaxul léegi su boobaa nag lan mooy solution mooy ki nga xamante ni xam na ni moom. xëy na li mu yor normalul wala ëpp na guddi na ba mu ëpp. soo waa ne mu jéem a au moins yemale sëyam parce que xam nga sëy ñëpp yemuñu ci wàllu sëy. am na ñoo xamante ni tey mën nañu sëy benn yoon ci semaine bi du leen déranger. mën nañoo toog sax ay weer duñ sëy. mais am na ñoo xam ne ñoom dañuy bëgg di sëy lu bari. ñoo xam ne xeruñu ci ak ñoom dañ cee xer. waaw am na ñoo xam ne dañ cee xer. nit ñi yemuñu daal. waaw am na ñoo xam ne dañuy bëgg di sëy ñaari yoon ci guddi gi. comprendre léegi nag bu fekkee ne nag nga nekk cas yooyu nga xamante ni yow sa awra guddi na ba mu ëpp mën nga sonal ndaw si ci benn côté nag bu yàggee inconvénient bi mën na nekkee foofu donc moom bu waa loolu mooy nekk inconvénient bi. ki awraam gudd ba pare muy bëgg di sëy chaque jour des fois. waaw kay waaw day gaañ. mais yaa ngi wax nag kii nga xam dafa gudd ba mu ëpp. waaw. waxoo kii gudd kese. non kooku moom mu baax loolu moom amul problème waaw. kooku jàpp daal bu bokkul ci li nga. bokkul ci li ñëw moo tax ñu wax loolu la. waaw comme ñu dem di ay am na vidéo yu ma si ay jamono am ñuy dem ñu leen dañuy yokk. am koo xam dafa dem ñu yokkal ko noo xam daa débordé. vraiment mère la ko mun ma xaar waaye fii yokk rek la ñuy def. yokk waaw. fii ñoo ko doon gis. waaw da ngay def foofu ban dëgg la. dëgg boo xam doon nañ ko. jasab defe naa jasab la ñu yoon yokk. waaw wala xër baaxul xër bu ëpp baaxul. non affaire man je crois. yàlla ni mu ko bind yàlla kenn ko ne ni mu la ko bindalee. waaw dafa nekk ni boobu moo gën ci yow. moo gën waaw ak sa nature doomu aadama. sa yàlla du yuum. ku nekk awra bi mu la defaral dafa yem dafa gàtt dafa xaw a wut dafa xaw a lii dafa lonk dafa jub selon yow sa nature sa conception bi mu la defaree. parce que boo xoolee beneen nit buy dox tal bi nga xool sa bopp nuróowulee. waaw tolloowulee léegi nga bëgg nag awra yu nuróo mënul nekk. waaw kenn ku ne dana defal sa bopp selon sa nature. soo ko nangoo noonu rek defal la problème. li nga ci bëgg dina la satisfaire. man je crois que noonu laa ko gisee. non mooy yoon sax. voilà tey dafa fekk dafa am loo xamante ni. dañuy gis ni maanaam bu demoon ci science yàgg gëstu yooyu nga gis ni nit ki mën na am awra bu gudd te du am njaboot. nga gis koo xam ne te tamit du satisfaire soxnaam.
am koo xam ne day am awra bu gàtt mais day am njaboot day sorti faire soxnaam kon problème bi nekkul foofu mais problème bi mooy psychologiquement ñun li ñu wax moo ñu jàpp ci xel lañ koy teg na nangam na nangam ak nangam li ci am solo mooy na dëgër moom baax na moom waaw dëgër moom awra moom dafa war a dëgër mais dëgër nag ak guddaay bokkul waaw donc loolu aussi nit ñi noonu foog ñu parce que liggéey bi mu war def su dëgërul këcc du ko mën waaw kay c'est logique effectivement waaw léegi nag bi nga xamante ne koo xam ne nag sa awra dëgërul moom mën nga jóg nga dem nga faj ko yooyu tamit dañ koy faj comprendre yaakaar naa loolu moo gën a raisonnable di yokk ak di wàññeeku waaw yooyu moom jëlul dugg daal mais psychologiquement nit ñi loolu lañ gëm fi mu ne nii awra dafa sensible comme bët yooyu ku ci intervenir da ngay defal très attention parce que boo juumee yàq ci dara rek doo ko mën réparer ay conséquences lay am yooyu moom réparation waaw day am ay conséquences bokkul ak loxo wala tànk wala dara yooyu moom bu yàqoo du mën réparer kon professeur ñu lay remercier merci jërëjëf partage bi di wax rek ñi ñuy suivre lii la li si am solo mooy lépp loo xam dañ koy jéem a def fii ñun li ñu ci jublu mooy def lu baax rek waaw du donte nag nit matul dañuy def ay erreur parce que dañuy wax koy wax moom di nga def erreur léegi mais objectif bi dëgg-dëgg nekk suñu yéene mooy def lu jëriñ nit ñi defar Sénégal defar réew mi seetaan rek na ko jàppee noonu waaw defee dina woyof kon ñu lay remercier bu vidéo bi merci jërëjëf macha allah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ana ñi bëgg seen doom jàng alquran ju sell lool waaye itam ànd ko yarub lislaam bu wér lool daaray alquran yi nii ji wuyoo daaray Serigne Modou Gueye Pire nekkoon jàngalekatub alquran bu ñu ràññee woon lool waaye itam njiitu daara ji wuyoo ci ki nga xam ne moom moo di docteur Ousmane Ndiaye nekk itam ku ñu ràññee lool fii ci réewum Sénégal moo waral itam mu taxawal daara joo xam ne nag dafa fas yéene jàngal gone yi waaye itam yar leen ci diine ak lislaam mu nekk itam daaray alquran joo xam ne daaray internat la maanaam gone yi dañuy nekk ci ay conditions yu baax maanaam daaray moderne nag boo leen ko déggee mu di daara joo xam ne gone yi dañuy nekk ci ay bonnes conditions waaye itam di lekk bu baax ci noone itam am nekkuwaay bu baax boo xam ne dañ leen di toppatoo lépp loo xam ne soxla nañu ko waaye itam ngir ñu mën a jàng alquran ju sell lool te wér loolu itam waral docteur Ousmane Ndiaye di xam la ne classe bu nekk 20 personnes rek lay daal di jër ngir gone yi mën a nekk ci ay bonnes conditions ñoo ko déggandoo daw leen gaaw yóbbu seeni doom ñu jàngal leen alquran ju sell lool te wér waaye itam di leen xamal ni képp koo xam ne itam bëgg nga sa doom jàng boo ñëwee da ngay daal di def sa inscription 75 000 francs waaye itam képp koo xam ni bëgg ngaa def mensualité 50 000 francs rek ngay daal di joxe ngir sa doom mën a jàng alquran ju sell lool te wér képp koo xam ne nag bëgg ngaa jokkoo ak ñoom wooteel ci 77 536 83 85 di leen xamal ne itam daaray Serigne Modou Gueye Pire dina daal di taxaw bépp dongo boo xam ne nag amee nga jafe-jafe ci sa wàllu wér-gu-yaram maanaam ci mpaj di leen xamal itam daaray alquran ji nag ma nga nekkee foofii ca Niakoulrang foofii ca kër Ousmane Ndiaye